dalaat leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube IELTS Center. Welcome back to your YouTube channel IELTS Center, Innovative Language and Education Services. Seen chaîne YouTube bi leen di jox seen cours anglais ci wolof. In today's video, we're going to talk about vegetables. dañu nekk di waajal benn leçon ci wàllu nan lañuy nduggee marché, waaye balaa ñu leen di jox seen leçon boobu dañ leen di jàngal nan lañuy waxee légumes yi ci anglais. bu leen fàttee abonné wu seen chaîne te di partager vidéo yi. ñu tàmbali. dañuy tàmbale ci légume bi muy batañse. batañse niñ koy waxee ci anglais mooy eggplant. bu fekkee anglais américain eggplant lañuy utiliser. bu fekkee anglais britannique aubergine. eggplant, aubergine. voilà bi ci topp moom mooy betterave. betterave ci anglais moom tamit am na ñaari façon yu ñu koy waxee. mën nañu utiliser beet wala beetroot. beetroot. légume bi ci topp moom mooy concombre. concombre ci anglais ñu ngi koy woowee cucumber. bu ñu weesoo concombre dañuy daal di dem ci jaxatu. jaxatu moom na lañ koy waxee ci anglais ñu ngi koy woowee bitter tomato. bu fekkee américain yi nag tomato la ñuy wax. bitter tomato wala bitter tomato. bi ci topp moom mooy kaani wala kaani xeeñ na lañ koy waxee ci anglais moom ñu ngi koy wax hot pepper wala chili pepper. bu ñu weesoo boobu ñu ñëw ci kaani salade. moom ci anglais ñu ngi koy wax green pepper. bi ci topp moom mooy kanja. moom ñu ngi koy wax ci anglais okra. carotte moom ci anglais ñu ngi koy wax carrot. ñu ngi leen di fàttali ngeen di abonné wu seen chaîne te di partage vidéo yi, loolu lu ci am solo la. bi ci topp moom mooy laaj moom ci anglais ñu ngi koy wax garlic. waaw bi ci topp limon la. limon moom ñaari façon yi niñ koy waxee ci anglais bokkul, bu vert bi ak bu jaune bi, bu ci nekk dafa am turu boppam. bu fekkee bu jaune bi ñu ngi koy wax lemon. bu fekkee bu vert bi moom ñu ngi koy wax lime. naajo moom moo ci topp. moom nag am na ñaari façon yu ñu leen di wan. bii nga xam ni dafa rond xaw a rëy moom ñu ngi koy wax ci anglais pumpkin. léegi nag bu fekkee façon bii nii ci des moom ci anglais ñu ngi koy wax butternut squash. waaw bi topp ci liste bi ñu leen di jox moom mooy ñambi. ñambi moom ci anglais ñu ngi koy wax cassava. waaw bi ci topp nag moom mooy nawe. moom na lañ koy waxee ci anglais turnip. waaw li ngeen di gis nag ñebbe la. ñebbe moom ci anglais ñu ngi koy wax bean. léegi nag pataas ci anglais ñu ngi koy wax sweet potato.
sweet moom mooy lu saf suukar. bi ci topp moom mooy petit pois. petit pois ñu ngi koy wax ci anglais pea. waaw bi ci topp nag persil la. persil ñu ngi koy wax ci anglais parsley. waaw ñu ñëw ci poobar na lañ koy waxee ci anglais moom ñu ngi koy wax black pepper. ginnaaw poobar dañuy ñëw ci pombiteer moom ci anglais ñu ngi koy wax potato. waaw salade moom moo ci topp. salade nag ci anglais ñu ngi koy wax lettuce. waaw soble nag nan lañ koy waxee ci anglais moom ñu ngi koy wax onion. waaw supame moom moo ci topp. moom ci anglais ñu ngi koy wax cabbage. léegi nag tamaate moom ñu ngi koy wax tomato. bu fekkee ci anglais américain nga prononcé ko tomato. leçon bi ñu leen indiloon ci wàllu nan la ñuy waxee légumes yi ci anglais fii la yam. ñu leen di ñaan ngeen di woy di abonné seen chaîne Innovative Language Education Services IELTS di partager vidéo yi te di aimer vidéo yi lu ci am solo la. am na koo xam ne mu ngi toog ci rukkam te xamul ni am na opportunité jàng anglais ci wolof donc nañuy partager vidéo yi dina ci am solo lool. dina tax aussi ñu jàppale wala chaîne bi mu gën a màgg. mu ñu leen di jox di jaajee beneen yoon ci seen chaîne. Bye.